Nende. Fatou am Adissa ngir sombo. Wa. Epi Adissa yow lo sék ak son. Sey kessé la séxone ak man. Muni. Sey kessé la séxone ak man. Ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. Yow mën nga wane Seyga Ousmane Sonko. Ma ngi wat. Ci Maulana Cheikhul Ibrahima Niass. 3500. Non. Yow ci nga bu rew nga. Wa astela yow lo xam ci Adissa. Mais Adji, mën naa laajte benn question wala? Looy laaj. Mais Sané, même autour rek. Mais yow da nga ëmb wala? Je préfère garder ça. Muni. Je préfère garder ça. Seydina. Waaw. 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 Est-ce que du muy yéenam seeti maître Ilaye Diouf quoi? Li ma gëm mooy Sonko est présumé innocent. Duma ni moom la de. Billahi duma ni moom. En tout cas daal man li ma si xam coow li bëri na wax ji bëri na Sénégal benn bopp la kenn mun koo xar ñaar seen affaire politique yooyu ngeen téeru pour yëpp nous sommes là pour la population.